أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من حمسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki déglukat yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di jiite ci nuyu bi ak siyaar bi sunu sang Seydil Muxtaar di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér sunu yeneen sang yi ci dëkk bi macha allahu noo ngi ñaan ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceeñeeram ci Ndakaaru moo dellu si ak yéen ci seen émission al ilm wal amal ci xarala gi Serigne Alhaji Cissé mi ngeen fi miin moo fi nekk ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem di siyaare waa rajo bi ñëpp siyaare kilifa gi muy Serigne Cheikh Ali ko ñaanal ci yàlla mu gën koo taxaw jàppale ko ci ay projet am di nuyu mbooleem ñiy déglu ñëpp te yeesal sunu kóllëre ak ñoom te ñaan ci sunu borom jalla jalaaluhu wa ansa kamaaluhu mu boole nu nangul ñu di fàttali rek ne fi ñu toll nii noo ngi ci weeru Shaabaan muy weeru baraxlu am nañu ci ay fukki fan yu teg kon xel yëpp daal di war a dem ci weeru koor muy shahru ramadan al muazzam di ñaan ci yàlla mu yombalal nu ko nu fekk nu fi ak wér ban man koo def nam ko bëggee waaye mu jox nu xéewal gu doy gunu mën a dalale sunum xel waaye mu xiir nu ci boppam ban man caa profité man caa fortaate am koom mu bari waaye lañ ciy def ak si néew ci ay jàmm yàlla mu nangul nu ko loolu lu yomb yàlla na ko def bi nu fi mujjee daje nag ak yéen am na menn mbokk mu woote woon Gabon doon wax lu jëm ci tàmbali woor maanaam gis weer rek ya ca jëm fanaa laaj bi dafa waxoon ne ñoom daal léegi-léeg dañuy am jafe-jafe ci tàmbali koor ñee nanoog ñoom daal noonuy def loolu nag di lool taxoon naa ko ne ko danañ ci def waxtaan moom lañ bëgg tey waxtaan wu jëm ci mbirum weeru koor ak weeru kori wax ñoom weer wolof moom weer yëpp lañ war a topp waaye weer yi ci dëppoo ak jaamu yàlla ñoo gën a yitteel nit ñi waaye war na noo xamit ne boo bëggee toppatoo yooyu rek bàyyi ya ca des jafe-jafe la lay yokk ndax weer mënoo jekki-jekki xëy benn jant rek bëgg mu feeñ da nga koy topp diirub at mi weer wu nekk rek weer wa nga gën a defee ne weer wolofam yitteelu la boo ko xamee dana la jariñ ca weer wa ca kanam ta nga koy yittewoo waaye boo bëggee toog rek teen ne ci sa yeneen ba tabaski jub wala ab événement boo xam ne bëgg ngaa xam kañ la nga daal di bëgg xëy boobaa du yomb kon weeri wolof yi li nu ci war bu nu bëggee mu yomb mooy dañ koy topp weer yépp weer wu ci nekk rek na nga ko séentu bu amee 29 boo ko gisee fa la xam doo sukkur jàppal ne bëccëg bi nga jóge ci weer wi nga nekkoon la moo ko tëj foofu la jeexe nga xam ne nga jàpp ne kon guddi gii nga dugg nii ci weer wi nga jëm la bokk loolu lu leer naññ la bu fekkee gisoo ko nag jàppal ne kon weer wi nga nekkoon ka des na benn fan suba ci lay bokk guddi gii nga dugg bisam ci weer wi nga génn lay bokk
loolu mooy weeru wala faaw ñaar fukk ak juróom-ñeent lay doon wala fanweer ñaar fukk ak juróom-ñeent wala fanweer du yées mukk ñaar fukk ak juróom-ñeent waaye du ëpp it fanweer loolu yomb na boo ko bëggee topp bu ko ñëpp maase di ko toppandoo rek mënta rëcc ñëpp mënul rëcc ñëpp waaye bu fekkee dañ koy bàyyee ñenn wala ñëpp rek faf ko teg nee ni tege te bëgg xëy xëy wenn weer ñu ne ala mikk danañ ko gis coow la lay gën a bari rek coow lay gën a bari duñu def lu dul nag gannaaw daara ji moom danoo baaxoo rek di dellu ci téere yi kon danañ dellu ci sunu téere boobu ñu fiy faral di indaale muy ashalul masalik téere la bu benn boroom xam-xam moo ko bind masha Allah bu mën a jàngale waaye gannaaw bi ñu bare chara nan ko leeral nanu ko nas bi ay woy la woon waaye am na lu limu ci ay borom xam-xam yu ko jël ndax am solo gu am na ko solo ak bare gum bari lu mu dëxañ ci biir ñu jël ko sharh ko boobee nag ca la ni dellu ni ñu ko doon defee ci yenn jataay ci gannaaw ca la ñuy dellu moom itam seet lan la wax ci mbirum terutel weer rawatina weeru maanaam njeextel baraxlu ak njeextel weeru koor njeextel baraxlu muy Saxbaan ak nga xam ne buñ xamee fu Saxbaan yem la ñuy xam fa weeru koor dale waaye fa weeru koor jeexit war nañ koo xam ndax bis ba nga xam ne moo ubbi weeru kori boo bis dëgganul ci lislaam ñu di ko woor kon bis yooyu yu ñu war a xam la yu ñu war a xam la ni ñu ko baaxoo nag bu ñu demee ba dox luy tolloog waxtu dinañu ubbi antenne bi ngir jokkaloo ak mbokk yi doon déglu koo ci xam ne am na loo bëgg a yokk macha allah fa ahlan wa sahlan ko amit loo bëgg a laaj moo xam dafa jëm ci liñ doon waxtaane wala mu màcc jëm ci yeneen bu nu ko xamee danañ la ca tontu incha allah nanu ko xamee bu desee leer ci suñu bopp it danañ ko yóbbaalewaat ca daara ji ba ñëwaat boo demee ci téere boobu ñuy wax asalul masalik ca woy wa ma nga cay wax woy yu am solo yoo xam ne ca la ñuy tàmbalee ñaari woy a ngi yoo xam ne ma nga lay wax nanuy gise weer muy gis gu ñu nangu ci lislaam borom nas ba nee na yasbutu sawmu shahri bistikmaali sha'baana aw bi ru'yati alxilaali yasbutu sawmu shahri bistikmaali sha'baana aw bi ru'yati alxilaali loolu mooy bu njëkk bi imma bi adlayni aw istifaada jamaatin lam yakdibu fi al-aada imma bi adlayni aw bi istifaada jamaatin lam yakdibu fi al-aada woy woow bu ma ko bëggee tënk bala maa ñëw ci sara bi dama koy tënk bañ man koo jàpp nee na te ni mu ko waxee ne la ko boroom xam-xam yi bind yépp ci fànn fiq bu ñu yàggee ci mbirum terutel weer lii lañ ci wax nee na weeru wolof dina sax ci mat gu weer wi mat fanweer wala ñu gis ko ca ñaar fukkeel ba ak juróom-ñeent benn weeru Saxbaan weeru baraxlu danañ nangu ak jeexam weeru koor dana dugg gannaaw bu weeru baraxlu matee fanweeri fan wala ba mu amee ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu gis weer wi loolu daal di leer nañ ci ñëpp waaye la ma waxoon danaa ca deltu gannaaw wenn weer woo xam ne boo ko beree di ko lijjanti moom dong sa aajo dana faju amul ci weer wi ndax weer wu nekk bala ngaa xam fa mu dale faaw da ngaa xam fa mu tàmbalee weer woo xamul fa mu tàmbalee wàññi boo xamul fa mu tàmbalee nooy xamee fu mu yem bala nga ne ñaar kay faaw nga ne benn kon benn mooy njëkk ñaar ñett ci tege ba kenn ngay am ñaar fukk ak juróom-ñeent doog a xam ñaar fukk ak juróom-ñeent ci leen yem wala dañuy mottali fanweer wàññi bi fi lay yem wala dana koy mottali fanweer boo loolu nag weer wu mën a doon bala nga koo xam da ngay xam wa ko jiitu it boo bëggee mu leer la da ngay xam wa ko jiitu woowa it boo bëggee mu leer da ngay xam wa ko jiitu kon mbirum weer
mbirum weer at mi yépp nga koy topp ñi koy topp ñëpp at mi lañ koy topp ñi sonn ñëpp te baril coow li mooy ñi nga xam ne dañuy toog ba wenn weer jot wañ soxla rek ñu bëgg taxaw temm rek ngir feeñal di ko gëstu di fu nañu woote foofu lu nañu lijjanti ku nañu laaj la waaye buñ toppoon at mi yépp di ko topp du ñàkk moos wenn weer woo xam ne gis nga moor leen léegi moom tey la feeñ nga xam ne démb weer wiñ nekkoon jeex na bëccëg biñ nekk moo ko tëj waaye weer wi ñu dugg suba la tàmbali nga tàmbali wàññi nag te farlu gu toll ni saa soo amee ñaar fukk juróom-ñeent séentul boo gisee nga xam ne weer wi jeex na boo gisul nga mottali weer woowu fan weer diggante séentu ak gis ak bañ a gis nag foofu léegi ab jafe-jafe dafay am séentu gis ak bañ a gis gis ak bañ a gis mbokk yi jotewul ak feeñ ak bañ a feeñ dara li mënta am mooy ñu gis ko te feeñut loolu mu mënta am waaye mën naa feeñ te duñ ko gis li mënta am mooy ñu gis ko te feeñut waaye mën naa feeñ te kenn du ko gis loolu moo tax yàlla mi xam lépp ba muy tànn ndaw di ko yebal ci ñun ndaw loola xamaloon na ko lu bari loo xam ne xamulu ko ñëpp kooku nag la mu waxoon ci weer mooy pexe mi nga xam ne buñ ci jàppee rek du nu juyoo mukk du nu jaaxle mukk yonent bi daa waxoon ne weer wu ngeen am ñaar fukk ak juróom-ñeent na ngeen ko séentu bu ngeen ko gisee jàpp leen weer woowa ngeen nekkoon wi ngeen yendu ak bëccëgam tey jeex na guddi gi ngeen dugg ci weer wi ngeen di moo tàmbale weer wi ngeen di dugg yéen a ngi ci benn fan bu fekkente ne gisuñu ko bu subaa nan tàmbali fan weer waaye diggante gis ak feeñ ak bañ a gis moom waxewu ko noonu dafa waxoon ne su fekkente ne asamaan si dafa xiin dafa lëndëm ba mënee su koo gis foofu la jafe-jafe bi nekk yonente bi salawatullahi wa salaamu alayhi waxutoon ne su feeñee ak su feeñut dafa waxoon ne su fekkee asamaan si dafa lëndëm dafa xiin ba mënee su koo gis nga xam ne mën naa feeñ kon nee na boobaa mottul leen fanweer jeex na gis nga même bu feeñee te gisuñu ko buñ mottalee fanweer nekkuñ ci njuumte ndax loolu la nu ndaw li nu yàlla yebal jàngal loolu la nu yonente bi jàngal salawatullahi wa salaamu alayhi kon yasbutu sawmu shahri bi istikmaali sha'baana aw bi ru'yati alxilaali imma bi adlayni aw istifaada jamaatin lam yakzibu fi alaada saraaba nee na maanaahu annahu yajibu sawmu shahri ramadana bi sababi subuuti alxilaali bi ahadi umurin salaasa nee na weeru koor dana tàmbali ci kaw bu weeru baraxlu deeyee weeru baraxlu bu jeexee nan lañ koy xame nee na benn ci ñett ci mbir yi ci la ñuy xamee jeexu baraxlu ak tàmbalik weeru koor ma ngi koy lim imma ikmaalu sha'bana 30 yawman nee na benn baraxlu mat fanweer weeru mat fanweer ci wolof rek jeex na amul sikki sàkk wa imma bi ru'yati adlayni li hilaali ramadan wala matul fanweer tey la ñaar fukk ak juróom-ñeent waaye ñaar ñu maandu gis nañ ko ñoo xam ne ñëpp xame nañ leen ci maandu ñaar ñoo xam ne kenn xamu leen ci ay jiixi jaaxa ak i lëntal ak lëndëmal dañ leen xam rek ci set ak ci leer ak leeral ñaar ñu maandu muy ñaar na mat fanweer bu matee fanweer jërëtu séentu waaye boo dee séentu ci ñaar fukk ak juróom-ñeent ñaar ñu maandu rek doy na pour ñu jàpp ne feeñ na nga ne ko waaw ñaar ñu maandu ñooñu maandu moom mooy lan luñ ci jublu mu ne la wa yustaratu fi kulli minhuma al islaamu wa dhukuriya wal hurriya wa adamu al fisqi ba'da ittisaafihima bil haqq wal bulugh nee na ñaar ñu maandu ñooñu danañ bëgg ci ñoom ñu ne ci lislaam keneen koo xam daana ci beneen diine lu mu baax lu mu wéru lu mu jaxaso luñ ko wóolu mbir yi duñ ko ci déglu ndax yoonam nekku ci
kon kooku ñuy commande kooku ñuy wut pour déglu ko ci feeñu weer wi na doon ku ne ci diine ji waaye ne nekk góor waaye ne nekk as gor waaye bu ko kenn xam ci càggante wala caay-caay waaye na fekk muy ku dëggu kuñ xam tey na doon mag bu mu nekk gone gis nga melokaan yooyu ku mu daje macha allah manes ko déglu ci weer boo ci amee ñaar képp man ngaa woor man ngaa wori melokaan yu mel ni boo ci amee ñaar nit képp ñu mel noonu ci lislaam man nga caa man nga caa wori yooyu mooy ku ne ci diine ji nekk góor nekk dis gor ñu bañ koo xame ci benn ci caay-caay jëfi caay-caay ñu mas koo jàpp sàcc wala ñu mas koo tuumaal ci njaalo wala ñu xam ko daal ci yenn jëfi kàccor yi melokaan yëpp na dàqu ci moom waaye na nekk ku dëgg kuñ xam ci dëgg waaye na doon mag na àgg ci ati mag na àgg ci at yi nga xam ne ci la lislaam di toggi jëf nit ki waaye ñoom ñaar ñooñu na ko ku ne gis ci ñaari gëtam nga xam ne kenn du ci ne dañ ma ko wax dama koo dégg wala dañ ma ko wax déedéet na ko ku ne gis ci sa gët yi bopp wa an yadda'iya kullu minhuma ar-ru'yata la mujarrada as-sama'i ñaara ngay ñu maandu ñu xam ci mbaax ñu ñëpp wóolu waaye kenn ki de gisu ko nee na diwa koo gis woo ko wax ko waaye moom gisu ko kon kooku duñ déglu yoo xam kooku kon duñ ko déglu ndax dañoo bëgg ñaar ñu maandu ñu bëgg nañ doon ñu ko gis ci seeni gët te ne melokaan yi ñu wax matti ñoom benn bañ cee manqué ma ngay wéy moom borom sharh bi wala yajibu sawmu shahri ramadana bi ru'yati al-adli al-wahidi kenn ku maandu képp lu maandu bu dee kenn képp kooka duñ ko déglu duñ dégluy waxam duñ baase ci moom ci woor duñ baase ci moom ci wari loolu moo tax mbokk yi loo maandu loo baax luñ la wóolu boo gisee weer rek wool ñenn nga war leen ko loolu lislaam bëgg weer boo ko gisee nay weer wu mën a doon ndax wax naa ne weer wenn la boo bëggee mu yomb la boo bëggee ay mbiram bañ a jafe ci sa xel da ngay topp at mépp waaye foo gisee weer rek wooteel nga wax ko nit bu ko defee mbooloo daal di am ñaar ñu maandu wala mbooloo boobu baat ñëwagut maanaam boobu mooy ñetteel bi ñëwagut maanaam ñaar ñu maandu wala mbooloo maanaam matuk fanweer wala ñaar ñu maandu laa waxagul mu def benn ndax nee naa weeru koor danañ ko war a tàmbali gannaaw bu Saxbaan jeexe naka la ñuy xamee jeexuk Saxbaan muy baraxlu benn day mat fanweer weeru mat fanweer kenn waxatu ko jeex na wala ñaar ñu maandu gis ko ñaar ñu maandu ñu nag ci laa nekkoon ñuy wax lan mooy maandu maandu mooy nga ne ci lislaam waaye maandu mooy ñaar ñu maandu ñooñu dañuy bëgg ñu am melokaan yi mu ngoog melokaan yooyu mooy nañ na ci lislaam nañ na ci diine ji nañ doon mag buñ nekk gone nañ nekk góor buñ nekk jigéen nañ nekk gor buñ nekk bu dara ci njaam ne ci ñoom niñ noonu nañ ko waxee ci aada waaye it buñ leen xam ak caay-caay jikkoy caay-caay yi nga xam ne kuñ ko miine daal di lay xool yeneen gët buñ leen ci xam yooyu loolu bu xasee daje ci ñoom tañ mat ñaari nit te ku ci nekk gisal ko sa bopp ci say gët bu boobaa mën nañoo ci seeni wax mën nañoo wore it ci seeni wax waaye nag kenn ci ñoom lu maanu duñ bëgg ñu gis ko foofu laa toll woon loolu moo tax may fàttali rek ne weer ku ko gis rek waroo daal di toog rek ne gis naa ko déedéet da ngay woo ay nit ñu gisandoo ko ak yow man fi ne weer saa su ma ko gisee weer yëpp dama koy séntu waaye fu ma ko gisee woo sama waa kër won leen ko bu ko defee ñaar ak ñett daal di am mu daal di lay leer nga nekk seere bu fekkee dañuy nga manes na caa bu fekkee dañuy wori manes na caa wori waaye gisu weer rek daal di cay yem bu ñu waxee nga naan gis naa ko am na fi at moo xam ne loolu indi woon na fi jafe-jafe ndax commission bi nga xam ne ñooy toppatoo yooyu ci réew mi te Ahmed Iyane Thiam jiite ko am na atam amoon na ci coow lu xaw a doy waar ndax dafa am fuñ ko wooye woon benn këru diine woo ko ne ko gis nañ ko defe naa sax kilifa ga xawma imaam bu moo ko woo waaye ba mu ko nee gis nañ ko ba ko Ahmed Iyane Thiam laajee maanaam nga joxuñu aw tur
kooka dafa daal di gis ne rek moom da koo doyloowut ba daanaka fa la yëfee jógee rek ñoom ñu jàpp ne daal joxuñu leen seen cër bi ñu war a ki waaye loolu du dara loolu ku jàng da nga xam ne wax dëgg yàlla weer du ñàkk a doy la waaye charia moo bëgg ñu di ko tekki ay critères yu wóor moom mi ne bu ñu yem ci kenn nit faaw nañu wut ñaar te ñaar ña mu bëgg mu am nu mu bëgg ñu mel na duñ nekk rek ñaar ñu for ci mbedd mi kon ak loo am cër loo am mbooloo ci sa wet boo wootee ne gis naa weer wi gis naa ko te sax moom mën na ko bañ a gis mën nañ koo gis rek ñëw wax ko nga xam ne mën na ko bañ a gis ci gëtam waaye ña ko gis mën na leen a wóolu waaye kam woo di ko waxloo pour kooko war koo siiwal ci rajo réew mëpp di ko dégg sañ na koo laaj nag mu jox ko aw tur boobu la mu waroon rek moo jox ko aw tur yi sax bu mënee ëpp benn moo gën kon yooyu macha allahu léeg-léeg mu indi jafe-jafe waaye réeroo guñ mënoon a éviter lay doon waaw ndax mbir mi du mbirum bàyyi kenn du mbirum nijaay kenn mbirum yàlla la mbirum lislaam la ku ci nekk dañ cee war a bañ a wut benn cër wala benn personnalité da ngaa war rek def ko muy looy def di ko taxawoo diine ji loolu mooy li am solo rikki waaye foofu gisatee weer rek fexeel ba won ko mbooloo loo nekk kilifa loo diis rek fexeel ba woo aw nit rek joxañ leen ko bañ séenandoo ko yow bu ko defee da ngay daal di joggi fu wóor boo wootee kenn di ko waxit loo nekk kilifa bu la nee jox may tur rek jox ko ay tur rek loolu sa daraja du ci wàcce te it ñàkk laa jox ci tekkiwut loolu déedéet ndax mbir la mu ñëpp bokk te noonu la ko charia bëggee noonu la ko charia islam yi bëggee kon ki nga xam ne kenn képp la maandu na gis na weer wi moom dong wonu ko kenn charia bëggul ñuy dégluy waxam ndax charia dane aw weer dana sax ci ñaar ñu maandu buñ ko gisee wala weer wa mat fanweer muy bu ñaareel bi loolu laa toll woon ci di ko leeral nga xam ne kenn moom charia bëggul ñu di ca yem waaw bu fekkee kenn la koo xam ne kenn daal kiñ bëgg mu baase ci moom mooy koo xam ne kumpaam deñ na ci mbirum weer nga xam ne xam na ca lu bari waaye bu fekkee day koo xam ne mbirum weer xamu ca dara kenn jóge fee rek ñëw ne ko gis naa ko moom bum ca baase loolu moo tax borom sara bi ne bi nisba liman lahum i'tinaa'un bi amri al-hilal wa ma'rifati matali'ihi wa amma man la i'tinaa'a lahum bi amri al-hilal fa yajibu alayhim as-sawm bi ru'yati al-'adl al-wahid kon koo xam ne moom amul am na xam-xam ci mbiri weer bu ko keneen waxee mu dolli ci xam-xamam mën na caa sukkandiku waaye bu fekkee ku ci xamul dara la moom na baase ci mbooloo mi rek mbooloo nag li koy gën a yombal mooy ñu koy waxante waaye bu fekkente ne am nañ mbooloo mi lislaam bëgg ñaar ñu maandu ba noppi ñu wax la ko nga bañ a woor ngir yeneen mbir loolu nee nañ bis boobu nga bañ koo woor boo koy fay da nga koo war a fay te da ngay kafaara tekki ndax ci sart yi lislaam teg condition yi mu teg daja woon na pour nga yow nga bañ a wala daja woon na pour nga wori nga bañ a wori loolu moo tax borom sara bi ne fa in lam yasuumu wajaba alayhim alxada wal kafaara naka noonu koo xam ne dem na ba xam-xamam mate ko mu yore kàddu mbooloo bu moom dong moom itam ay waxam danañ ci sukkandiku waaye fekk moom itam la gën ci moom pour mu wattandiku yaraanga mooy muy diisoog mbooloo bu fekkente ne kenn képp la yore kàddu mbooloo lu mu wax dañ ko war a dégg même ña nga xam ne wóote nañu moom am ngir sax dañoo war a déglu kooko ndax ci ngir yi ci biir diina ji lañ nekk waaye beddikuwuñu nekk maliki yi taxul nga nekk ab jaambur ak shafii wala xambali wala xanafi bi déedéet wuute ngir te tekkiwut nekk ay jaambur loolu moo tax borom sarx bi ne wa in xakama xaakimun shafii bi subuti shahri bi ru'yati adlin wahidin wajaba as-sawmu ala jamii an-naasi malikiyin wa ghayruhum kon gannaaw nag
ngir yi lañ wax ne waruñoo wuute weer waru leen a wuutale ngir yi waa tarixa yi rawatina ci ndax lay ngir du tarixa lay ngir du tarixa ndax ngir yi wuute ga ñuy am du wuute wuñ ca cosaani waaye ci vanqaas yi lañu wuute gu ñàkk solo wuute goo xam ne warul mën a tax ñu wuute ci dara terewul ñu mën a jiiteente mën a defante lépp te wuute gi am ci ngir yi bokkul ak wuute gi am ci tarixa yi wuuteeg tarixa yi daanaka wuute ay xol la ak jubluwaay ak i mbirum parpar la waaye du wuute yoo xam ne am na ay considération ci mbirum atteeg mbirum pas-pas déedéet kon maliki bi daal ak keneen ki ne ci meneen ngir mi aw weer waru leen a war a wuutale lépp li ci lislaam di wax rek ñoom ñëpp la koy wax Shafi'i bi na jàpp ne da ko war a topp bu ko yëgee da ko war a wax ñëpp maliki hanafi hambali ñëpp la war a yëgal ne kat weeri feeñ na fu ñu fa amee ñaar ñoo xam ne ñu maandu lañ buñ xoolati ngir buñ xoolati tarixa na waa diina ji yëpp maase jàppandoo la ñaari wooy maandu yooye gis bu fekkee melo yi ñu waxoon daje na ci ñoom ñu ngi ci diina ji nekk nañ góor nekk nañ gor kenn xamu leen ci genn jikkoy caay-caay te it ñu dëggu lañ te doon mag melokaan yii bu dajee ci nit ñaari nit képp buñ ca gisee weer jullit yi yépp yana ca gox booba dañoo war a maase maanaam nangu seenu gis ndax loolu lislaam bëgg loolu la sharia bëgg te Sénégal man naa ne yaakaar naa ne tarixa yi fi nekk yépp ñoo bokk ci menn ngir wala bu amee wuutey du bari tarixa yi fi nekk ñëpp ay maanaam ci Maalik yi la ñuy dellu ak ni wuuteeg ngir ñàkke solo kon wuuteeg tarixa waru la mën a feeñ ci mbir yooyu bu fekkoon lam laaj ci xam-xam lam laaj ci toppatoo lam laaj ci yittewoo defoon nañ ko kon wuute googu di am waaye yeneen jafe-jafe yi yeneen considération moo ko indi yooyu nag wax dëgg yàlla jot na ñi ci war a taxaw ci ndax loolu jóge fi ndax du sakki jullit yi kon loolu lu am solo la loo xam ne borom sara bi ma ngay wéy nee na ci waa ngir yooyu waa ngir mi boo ko waxee waa tarixa yi dugg nañ ca biir sun problème ñun Sénégal wa in naqala thubutu ru'ya an kulli wahidin minhuma adlaani wajaba as-sawmu wa amma kulla man balaghahu xabaru naaqilin su fekkee xabaar bi siiw na ci feeñugu weer wi ci ñaar ñu maandu ci ñaar ñoo xam ne ñu maandu lañ nee na borom sarx bi ñëwaat na ca la borom nas wa waxoon nee na kon ndigalul daa di jàpp bu fekkente ne dañuy dugg ci weeru koor daa di ne war a matale ci julli ya nekk gox booba yépp naka noonu bu fekkee ci weeru koor lañ nekkoon yooyu daje ñu gis ko ci ñaar ñu maandu ak ngir muñ mën a nekk nañu daal di maase ñoom ñëpp jullit yëpp ñu maase jàppandoo la ñaar ñooñu gis bu dee woor ñu umandoo bu dee waru ñu wareendoo borom sharh bi nee na loolu la Cheikh Khalil jublu ci la mu waxoon ne wa amma in nuqila bihima anhuma li ma la waxoon ne la téere bu am solo la ndax moom day dellu ci mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne xamees na leen te nangu nañ seenug digg doomu ci attey fiq nee na wa hada maana xawlu Cheikh Khalil wa amma in nuqila bihima anhuma ma ngay wéy nee na wa amma naqlu an alxaakim fa yakfi fihi aladlu alwahid li annahu min baabi alixbaari la min baabi alshahada waaye ki nga xam ne moom xaakim la xaakim mooy kilifa ak diine koo xam ne mbooloo mu bari ñoo topp ci moom comme mën nañoo jàppe comme kilifa ak tarixa yi wala sax imam bu nekk ci barab nga xam ne rek foo xam ne tarixa nut fu waaye imam fa am parce que imam moo yore kàddug lislaam wala xaakim wala xaadi ki nga xam ne mooy atte nee na kooku
li tax kooku l'islam nangu baatam moom képp mais ne loolu lu yomb ba feeñal la da di moom dadul dugg néegam rek tëju daa di dogal dara la muy dogal comme kilifa la mbooloo topp ci moom faaw dana wut mbooloo moo xam ne dañuy xam mbiri weer mu dénk leen ko ñu di ko séentu ñoom itam séentu goo xam ne dañ cey boole ak farlu lu ñu giseen ñu wax ko mu doog a wax moom bu waxee rek fekk na moom maanaam loolu mu wax ci mbooloo la ko jële loolu moo tax kenn kooku rek lañ nangu ay waxam te moom it day sukkandiku ci mbooloo loolu moo tax lislaam nangu yi waxam kon loolu lu am solo la mu des nag bu ñetteel bi ñaari yooyu ñu doon indi sharx bi daa waxoon ne weeru baraxlu dina jeexe ci bu matee fanweer wala ñaar ñu maandu gis ko ñetteel bi nag ñi ko gis ëpp nañ ñaar dañuy mbooloo moo xam ne mënuñu maase mukk ànd ci ay tappale wa imma bi ru'yati jamaa mustafida kon mbokk yi weer ñett yi rek la lislaam bëgg ñu sukkandiku ci ngir wala ngir wori na weeru baraxlu mat fanweer bu matee fanweer na ñëpp waaj xëdd daal di tàmbali woor suba wala ñaar fukk juróom-ñeent séentu nañ am na ñaar ñu maandu gis nañ ko ñaar ñu maandu yoo xam ne melokaani maandu yooyu moo xam daje na ci ñoom kon na ñëpp daal di jàpp ne weer woowu baraxlu woowu yeneen ñaar fukk juróom-ñeent la nañ daal di waaj daal di xëdd daal di tàmbali woor suba bis bi ñu waroon a mottale baraxlu fanweer ndeke kon ci koor gi la kon ci koor gi lay doon parce que ñaar ñu maandu gis nañ ko biig wala ñaar fukk juróom-ñeent la matugul fanweer de waaye ñi ko gis dañoo bari ëpp nañ ñaar kon jamaa mustafida mooy ñan borom sarxa bi ne wa hum alladina yastaxiilu tawaatu'uhum ala alkadibi aadatan nee na jamaa mustafida mooy mbooloo mu bari nee na mbooloo mu bari nee na dafa jafe lool mbooloo mu bari dëppoo ci ay fen fukki nit yoo xam ne daje nañ ñëpp maase ci gis nañ weer te gisuñu ko loolu lu jafe la loolu mënu la nekk loolu moo tax lislaam nangu ne bu fekkee mbooloo mu baree ko gis ba tey baax na gannaaw nangu na ñaar ñu maandu nangu na bu fekkente ne mbooloo mi sax am na ci ñoo xam ne xamuñu leen waaye bari nañ am na ci ñun xam dañuy daal di jàpp ne kon nañ doon doyloo ñaar ñu maandu ñee mbooloo mii nga xam ne am na ci ñunu xamut waaye am na ci ñun xam dañuy daal di doyloo dañ leen daal di doyloo kon jamaa mustafida mooy ñetteel bi weer daal kon benn ci ñett yooyu moo tax ñu jàpp ne weer wi feeñ na bëccëg bi ñu yendu ci weer wi ñu génn la bokk bëccëg bii nu jëm mooy tàmbale weer wi ñuy dugg jamaa mustafida borom sharh bi nee na bi sharti ay yadda'iya kullu wahidin minhum ar-ru'yata jamaa mustafida moomu kat ku ci nekk dañoo bëgg mu ne gis naa ko waaye jamaa mustafida bu fekkee dañoo bari waaye kenn rek moo ko ci gis ña ci des ñëpp dañ ne dégg naa ba tey duñ leen jàppe muy jamaa mustafida duñ leen jàppe muy ñuy mbooloo l'islam day bëgg toujours nga teg ci sa bët loolu moo tax dañuy bëgg weer ku ko gis nga won ko mbooloo képp ku ko mën a wone rek da nga wool nit aw nit nga won leen ko moo tax léegi-léegi boo déggee ñu ne comme Sénégal bu ñu fi séentu weer léeg-léeg nga dégg ñu ne dëkk sàngam de kenn gis na ko fa dëkk sàngam dëkkub lëm kenn nit gis fa weer loolu ku mu neex nga bañ caa sukkandiku xanaa kooko nekk imam ba wala mu nekk xaadi ba di boroom xam-xam bu ne arar boo xam ne xam na li mu war a xam lépp ba noppi yore kàddu mbooloo kooku mënees na koo déglu na fekk moom it muy dellu ci mbooloo mi te bañ a sukkandikoo rek ci mbiri boppam benn bu ko gisee na ko wone bu ko gisut ka ko ne gis naa ko na ko wax nu mu ko gisee ak kum ko won na gëstu daal na gëstu boobu nag moo nuy manqué léegi-léegi léegi-léegi da ngay gis ñun koy séentuloo te duñ ko séentu ba noppi di maanaam di toog di lijjanti feneen weer di ko wax ka leen di séentuloo weer kuñ ko séentuloo te ka la ko séentuloo di kilifa gu war a wax ci turu mbooloo
da ngaa war a wut mbooloo mu bari ngeen di ko xoolandoo ci heure bañ ko war a xool ak ca barab bañ ko war a xool xamuñu ne fi ne weer wu ci nekk am na ab zone boo war a xool bu fekkee bëgg nga ko ndax léegi-léegi day am weer yoo xam ne duñu yàgg ci asamaan si dañuy gaaw a nëbb léegi-léegi 20 minutes képp la fiy def daal di dem léegi-léegi mu ëpp ko bu dee weer wu mat waaye weer wu nekk bu fekkee weer wi bu dee bis bu njëkk bi du fi yàgg te yow xamoo fa nga koy xool xanaa da ngay xool fu yaatoo yaatu man ngaa bala ngaa agsi fa mu nekk mu dem kon loolu wutoon ñu xereñ ñu xam weer wu nekk ruq bu ndaw bu limité boo xam ne ku fa xool da nga ko séen bu génnee bu fekkee dara du xusa diggante ak moom loolu moo doon na gën a yombal mbir yi kon borom bët yu naqari mën naa bañ a bokk ci ñooñu koo xam ne it bët yee neex na waaye xam-xam ba xam fànn googu xamu ci lu bari loolu it bu fekkee am nañ keneen kookaa gën bu ñu amee keneen koo xam ne xam na mbir yooyu xam weer wu nekk ruq ban lay gën a jëmale ay gëtam ndax foofa la war a génne loolu macha allah lu am solo la kon jamaa mustafida nee nañ lu mu tuut na mat juróomi nit wa aqallu almustafida inda malikin xamsu ashxaasin wala tushtaratu fihim aladala ida balagu hada alhadd fa akthar borom sharx bi nee na jamaa mustafida lu mu néew na mat juróomi nit juróomi mag ñoo xam ne melo yeree daje ci ñoom mënuñoo maase kompaloo maanaam wax loo xam ne leeru leen déedéet faaw am ci ñaar ba ñett ñoo xam ne buñ ko gisut dañ naan man kat gisuma ko dañ ma ko wax rek bu ko defee ñu daal di wàññi dooley mbooloo mi bu fekkee kenn gisu ko ci wala kenn rek moo ko ci gis ci ay moom dong moo ne gis naa ko ci sama bët yi waaye wóoruma ko kenn loola it du nekk mbooloo mu ñuy wóolu nga xam ne kon mbir yi sharia moom def na la mu war a def teg na ay charte yoo xam ne bu ko ñëpp respecté dugal ci mbuxum du yomb wax lu leer wala ngay def lu nit ñi lu ñu wërta def di leen war wala nga leen di wareloo ni muy amee léeg-léegi wala ni ma koy déggee ñu koy wax kon du yomb ndax toujours rek bu dee ñaar dañ leen di xam dañuy maandu buñ dee mbooloo it bu fekkee ñu xamut la it nañu nekk ñu bari ma ngay wéy borom salaa bi nee na wal xaasilu anna ru'yata tasbutu bi ru'yati al-adlayni aw al-mustafida walaw kaana ash-shahru 29 yawman li hadiisi ash-shahru yakunu 29 yawman rawahu Malik an Ummu Salamata wa Abi Bakar wa Umar wa xayruhum muy xadis boo xam ne bari na loolu ñu ko nettali nee na li am mooy gisu weer daal dana sax ci ñaari maandu ñu ne gis ñaari woy maandu ñu ne gis nan ko wala mbooloo moo xam ne mat nañ juróom jëm kaw ñu ne gis nan ko waaye dana saxit bu fekkee doonte ñaari woy maandu wala mbooloo moo xam ne am na ca ñuñ xam doonte nee nañ gis nañ ko ci ñaar fukkeel ba ak juróom-ñeent it danañ sukkandiku ndax wér na ci hadis bu imam Malik nettali na ko jëlee ko ci Umu Salama ak Seydina Abubakar ak Umar ibnul Xataab ak ñeneen nee na yonente bi neewoon na leen weer dana doon ñaar fukk ak juróom-ñeent weer dana doon ñaar fukk ak juróom-ñeent ket moo tax moom ba muy jàngale dafa waxoon ne su amee ñaar fukk ak juróom-ñeent weer bu nekk na ngeen ko séentu su ngeen ko gisee jàpp leen ne weer wi ngeen nekkoon jeex na bu fekkee gisu leen ko nag mottali leen ko fanweer mu daal di jeex ba mu koy wax su ngeen ko gisut waxutoon sax su ngeen ko gisut wa in xumma aleykum la waxoon su fekkee dafa am aw xiin wala aw niir wu tere ngeen gis ko bu feeñoon jàpp leen ne kon bu leen lijjanteeti feeñ naag feeñut nee leen de gisuñu ko ndax dafa xiin même bu feeñee mënee su koo gis bu feeñee mënee su koo gis waxoon naa ne gis ko te feeñul moo mënta am waaye mën naa feeñ te duñ ko gis ma ngay woy moom borom sala ba léegi mi ngi ci ñaari woy yooyu ñu waxoon ñaari woy yooyu nga xam ne lépp rek ci mbirum weer wi lay wax yasbutu sawmu shahri bi istikmali sha'bana aw bi ru'yati alxilaali imma bi adlayni aw istifada jamaatin lam yakzibu fi l aada ba léegi ci sharx ñetti woy yooyu ci lay nekk waaye gis nga li mu ci wax leeral na ci ñett yi nga xam ne ci la gisug weer di saxe ñaar ñu maandu gis ko wala mbooloo moo xam ne limu nañ ëpp nañ mat nañ juróom jaw ko nga xam ne mënuñoo kompaloo
wala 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 maanaam ñu gis ko ci ay gët wax ne gis nañ ko maanaam ci ñaar fukkeel ba asfara wala mat fanweer bu xasee mat ñaar fukk ak juróom-ñeent bu ñu ko gisul moom jërëtu la séentu ca fanweer ba parce que weer mënta ëpp fanweer mënta ëpp fanweer ñaar fukk ak juróom-ñeent mbaa fanweer rek la mën a doon kon macha allahu ma ngay wéy nee na ila an al adlayni isa lam yaraya xilaala shawala ba'da 30 yawman sahwan yukzabaani wala yukazzabaani wa yajibu xadaa'u yawmin wa ida kaana fi samaa'i ghaymun fala yukazzabaani wa amma almustafida fala yukazzab walaw kaana as-samaa'u sahwan wa hada huwa al-mashhur loolu détail bu am solo la nee na ñaar ñu maandu ñee nga xam ne dañoo waxoon ne buñ ne gis nañ ko ci seeni gët danañ leen topp danañ ci wala danañ ci wari nee na bu fekkee ñaar ñu maandu wax nañ ko bañ topp leen wala ñu wari waaye dem nañ ba weer woowu mat fanweer ba noppi gisuñu ko isaalam yaraya xilaala shawal ba'da 30 yawm mat na fanweer ba noppi gisuñu ko te leer na nañ ñi nga xam ne bu feeñoon ñu gis ko lëndëmut bu boobaa dañuy jàpp ne ñee lañ waxoon teguñu ko fu wér ndax neewoon naa mënuñu koo gis te feeñul waaye mën naa feeñ te duñ ko gis waaye feeñ te duñ ko gisit buy am day fekk am lu dox suñ diggante ak moom muy aw xiin aw niir waaye bu fekk asamaan si ne leer na naññ nga xam ne lu fa ne gisees ko yaa ngi seen biddiw yu sew ya ba noppi weer wa mënoo koo gis te am na àgg na foo xam ne wares na ko mën a gis ndax buñ dépendre ci ñañu woor la wala ñañu warule woon weer yi kon war naa mën a feeñ dañuy jàpp ne kon ñoom lay wax na xamuñu ko léegi am mbirum weer moo xam ne ca weer wa ca kanam lay feeñe weer wa ca kanam bu fekkee am nañ ñaar fukk ak juróom-ñeent ne gis nañ ko wala ñu ne gisuñu ko daal di matal fanweer am na bis boo xam ne buñ ca yeggee foog forcément war naa feeñ ndax nee naa weer mënul nekk ñaar fukk ak juróom-ñett ñaar fukk ak juróom-ñett boo ko ci gisee rek am na bis boo bàyyi woon ca gannaaw am na bis boo jaxase woon bu ma tee fanweer ba noppi gisoo ko mu leer naññi ba noppi gisoo ko xamal ne am na bis boo dugaloon te bokku ci kon yooyu mbooloo mi lislaam bëgg mbooloo mu ko xam di ko toppatoonoo loolu lu mënta ñàkk la kon ñaar ñu maandu ñooñu bu fekkente ne wax nañ dara bañ dépendre ci ñoom dem nañ ba ca kanam bis ba koy leeral bis booba ñëw weddi seeni wax kon dañuy weddi seeni wax waaye nag bu fekkee mbooloo la woon jamaa mustafida moom lu mën a xew ca kanam duñ leen weddi ndax dafa néew mbooloo di ànd maanaam di àndanoo ci njuumte te bu ñu jumee it en tout cas noonu la ko sharia noonu la ko fuqaha yi waxe ñaar ñi maanu daal bu fekkente ne dépendre nañ ñoom dem ba ca kanam mu wane ne lañ waxoon wérut dañuy weddi seen wax buñ waree fay dañuy fay la ca war dañ koy def waaye bu fekkee mbooloo lañ moom buñ demee ba ca kanam mu leer na lañ waxoon wérutit kenn du weddi seeni wax ndax booba lañ war a doxal rek lañ doxal gis nga yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi bam nee ñaar fukk ak juróom-ñeent na ngeen ko xool bu ngeen ko gisut na ngeen mottali fanweer maanaam na ne bu feeñut wala bu feeñee waaye waxut bu feeñee ak bu feeñut ndax mën naa feeñ ba noppi sa digganteeg moom dara dox fi aw xiin ba doo ko gis wax naa ne weeru terate du yàgg ci asamaan si bu fekkee aw xiin nga fa xiin wu yeex a jàll mën naa dem ba jàll te doo ko gis mën naa feeñ ba disparaître te xiin wa di ko nëbb woo weer kenn du ko gis bu subaa buy feeñ day leer naññ day rëy te it dafay yàgg il faut dana fa def ñaari 20 wala ñaari 30 dana fa def waxtu doog a nëbb léegi mu ëpp ko mi ngi dépendre ci dafa matoon wala daa manqué yooyu yëpp nag ay mbir la yu ñuy boole doog a mën a dugg ci mbiri weer doog kee mën a gëstu maa ngay wéy ca way ya ñaari way yooyu foofu la sarx bi yem
nee na fa bi subuut imsik walaw ba'da al-falaq wa hukmu shawwala ala hada an-nasaq ma ngay wéy nee na waman nawa bi sawmi waman nawa sawma bila istiqaani wa baana dhaka al-yawm min ramdani xadaahu wal yamdi ala imsaakihi wa yalsamu takfiru bintihaakihi wasiima yawmu shakki wasiima yawmu shakki littatawwuci wannadri issaadafa wattataabuci laa lixtiyaatin wa calayhi yaqdi yawman walaw saadafa yawmu lfardi loolu yooyu way mu nekk juróomi way yoo xam ne gannaaw bu mu la waxee feeñugu weer wi fan lay yem maanaam nan la ñuy jàppe feeñ na ak feeñut muy ñetti buntu yoo xam ne bu ci nekk leeral na la ko léegi nag mi ngi lay wax ne la nag bu weer wi feeñee nag kon da ngaa war a jàpp bu fekkee la da ngaa war a jàpp nag parce que yéene woor bu fekkee yaa ngi woon ci weeru koor da ngaa war a wori moo tax mu ne fa bi subuuti imsik maanaam amsik bi subuuti shahri bi subuutil xilaal nee na na nga fas na nga jàpp bu fekkente ne tamxarit bu fekkente ne baraxlu la na nga jàpp fu mu la wóore ne weer wi feeñ na wala weer wi feeñoon na moo tax ma walaw baadal falaq donte dem nga ba suba teel heure boobu ñu julli suba nga doog a yëg ne kat weer wi kat feeñoon na biig ñoo ko gisutoon waaye feeñoon na da ngay daal di jàpp ba nga ko yëgee kon weer boo ko séentoo gisuñu ko ñu daal di jàpp ne kon suba kon ci tamxarit la waaye ba ñu xëyee ba asamaan laataan set wala sax bu setee yëg nañu ne kat weer wi feeñoon na biig dañoo war daal di jàpp ca saasa loolu mooy fa bi subuuti imsik walaw ba'da al-falaq wa hukmu shawwala ala hada an-nasaq loolu noonu la ñuy jàppe weeru baraxlu waaye bu dee weeru koor it nag nga xam ne weeru koor lañ jëm foo mate ñaar fukk ak juróom-ñeent nga gisoo ko nga continuer bëgg a woor fanweer waaye nga xëy di julli suba wala nga xëy ba yor yëg ne weeru feeñoon na biig nee na dalal di dog ca saasa na nga waroon a def bu fekkente ne weeru baraxlu nga génne bëggoon koo mottali far nga yëg ne feeñ na biig da ngay daal di jàpp ca saasa bu fekkee jàpp weesuwut nga jàpp bu weesoo nag nga continuer di xiif ndax wormaal bis bu waaye nga fay ko waaye bu fekkee ci weeru koor nga nekkoon ñaar fukk ak juróom-ñeent gisoo ko nga continuer bëgg a mottali ngir wori beneen suba bi waaye nga xëy yëg ne weer wi feeñoon na da ngay daal di wut ndox ci saa si nga naan ko ndax boobu bisub kori la kon wow way daal di leer fa bi subuuti imsik walaw ba'da al-falaq wa hukmu shawwala ala hada an-nasaq ni ngay def baraxlu boo dee séentu weer pour noonu ngay def ci weeru koor boo dee séentu woor pour wori boo ko fanaanoo jàpp leneen nga xëy yëg ne la nga jàppoon safaan baa am da ngay daal di gaaw wëlbati sa yéene bu fekkee da ngaa wóorutoon dalal di jàpp bu fekkee da nga nekkoon ci koor te war a wari dalal di wari ma ngay wéy wooy wi ci topp mooy su fekkee da ngaa yéene woor te amoo lu la leer waaye gannaaw bi nga yëg ni bis boobu ci weeru koor la bokk da ngay daal di jàpp fa nga ko yëge te nga fas yéenee fay su fekkente ne def nga noonu booy fay da ngay fay rek waaye bu fekkente ne yëg nga ne ah man kat gannaaw wóoruma woon donte nañ damay fa continuer lekk rek te fay bis bi boobaa gannaaw continuer ngay lekk da ngay fay waaye da ngay kafaara ndax waroo def noonu waroo continuer lekk da ngaa war a fas jàpp wormaal weer yi bañ caa lekk bañ caa naan xiif continuer xiif waaye nag bis boobu yow comme que umoo woon da nga koy fay loolu mooy xadaahu wal yamdi ala imsaakihi wa yalzamu takfiru bintihaakihi yow mu sakki bi it yow mu sakki wasiima yow mu sakki li tatawwu'i man ne su na ko woor ngir coobarew wala ngir nisër su fekkee dafa dëppoo ak
bis boo xam ne da nga koo nisaroon woor wala muy bis boo coobare wala ngay nekk kuy naafile yi wéy rek ci koor waaye nag mënoo koo woor rek ne bu fekkee bokk na ci weeru koor muy noonu bu ci bokkut nag ma def ko muy naafile ndax loolu da nga dul xam lan ngay yéene da nga dul xam da ngay yéene naafile wala da ngay yéene weeru koor kon tënk boobu laay tënk way te ñëw na ci sharh bi ndax sharh bi mooy gën a leer sharh bi nee na ida alimta anna ash-shahra yathbutu bi kamali sha'ban 30 yawman aw bi ru'yati adlayni aw jama'a mustafida fa in hasala ath-thubutu bi shay'in mimma dhukira qabla al-fajri fal amru wadihun su fekkee ñett yooyu ñu wax benn am na ci lu jiitu fajar leer na nañ da ngay daal di jàpp rek kon weer wi feeñ na da ngay daal di yéene rek daal di jàpp fas yéene woor wa in xasala baada tuluuci alfajri walaw fi axiri nnahaari fa amsik wa yajibu xadaau dalika alyawm biduni kafaara su fekkente ne xëy nga nag ba asamaan set ba waxtu ñu waroon a jàppe weesu xëddoo defoo dara ba wóoroo waaye yëg nga ne weeru ko feeñoon bi tey ci koor la bokk nee na da ngay continuer xiif bul lekkati bul naanati waaye bis boobu da nga koy fay waaye nag fay rek ngay def ndax la war def nga ko ñàkk gee woor du loo tey ma ngay wéy nee na kama yasbutu xilaalu ramadan bi shay'in mimma taxaddama bayaanuhu qariban yasbutu xilaalu shawwal sawaan bi sawa nee na ni ñuy def ak baraxlu rek noonu dong la ñuy def ak weeru koor pour xam kañ la ñuy wari wa in sabata xilaaluhu mimma dhukira wajaba al iftaaru wa haruma as-sawmu ala annaasi ajmain nahaara dhalika al yawm bis boobu nga xam ne moom mooy wér ne tey la kori dafa araam ñu woor ko loolu moo tax jullit Sénégal war a jàppalante at mu jot gis nga ne at mu jot du ñàkk moos ku woor wala ku wori bis boo xam ne dafa araama woor wala dafa araama wori ndax bu weer feeñee bis bokk ci weeru koor araam na mag mu dara dalut di ko bañ a woor waaye bu weeri feeñee ba tey di kori araam na menn mag di woor bis booba jullit Sénégal moom ñaare néewaana at mu leen loolu dul dal te loolu nag moo tax ma ne jullit yépp war nañoo maase joxante loxo jàppalante ba ku ne jàppale sa morom ba musal ko ci woor bis bu ñu wërta woor wala wori bis bu ñu wërta wori te loolu jàppalante rek boole xam-xam yeeg man-man yeeg pas-pas yi moo koy mën a def moo koy mën a réaliser sëñ Alaaji Si ci xarala gi Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem ci waxukaay gi ñu ngi woon seen émission al ilm wal amal seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak Keñeeram ci Ndakaaru fukki waxtu ak benn sëñ Alaaji mel na ni jot na man ngaa kon ubbil mbokki déglukat yi antenne bu fekkee bëgg nañoo ñëw 88 628 13 37 maa ngi ci sarx bi 88 628 13 37 ku bëgg a ñëw mën ngaa dugg ñu ngi tontu kon tey ubbi waale suñ mbokk moom doon woote Gabon jotuma ko na laaj turam macha allahu kon maa ngi woon foofu kon disposition maanaam matukaay yi ñuy jël rek ci weeru baraxlu ngir teeroo ko weeru koor ci ab taxawaay matukaay yooyu rek la ñuy jël bu nekkee ci weeru koor war a wori ndax weer yi bu ci nekk ci ñetti mbir lay saxe ñetti mbir yi waxoon nañ ko léegi duñ ci ñëwaat waaye mbooloo daal lu am solo ndax mbooloo ñaare duñu daje mukk ci lu lënt ñaare bu ñu jàppalantee rek yëgoo di yëgante ak yëgalante rek ñaare luy xew dana teel a tasaaroo te ñëpp koy xamandoo te ku ci nekk dana leer ci yow kon dafa nekk kon lu am solo borom saraa bi nee na walaw xasala al ilmu li ahli al amsaari wa ma jaawarahum bi thubuti shahri ramadan aw shahri sawal yajibu ala al jamici al inqiyaadu li hada al xabar li anna al umma al muhammadiya la tajtamiu ala dalalin loolu mooy su fekkee xabaar bi wisaaroo na ci njënd mi maanaam ci gox bii ak la ko wër ñëpp yëg nañ ne xabaar benn bi am na gis nañ ko ngir wala gis nañ ko ngir wori nee na ñëpp dañoo war a tënku ci wax jooja
kon day fekk ñu joxante loxo lu jiitu loola joxante loxo gi bu amul ci xoolandoo gi toppatoodoo gi loolu tënku gi kon ci benn xabaar bu jóge fenn du mën a nekk kon joxante gi loxo mënu la ñàkk ndax nee nañ xeetu Muhammad lépp luñ daje rek bu dee njuumte même bu dee njuumte yàlla na leen ko jéggal même buñ dajee ba nëpp am juum yàlla jéggal na leen njuumte loola njuumte la woyof lay doon yonente bi waxoon na ab hadis boo xam ne mooy firndeel woorandoo gi ak woreendoo gi ak tëbaskeendoo gi nee na lu am solo la as-sawmu yawma tasumuun wal fitru yawma yuftiruun wal udhiya yawma tudahuun bis bañ war a woor la ñëpp war a woor bis bañ war a wori la ñëpp war a wori bis bañ war a tabaski la ñëpp war a tabaski bis yañ war a tabaski ba ca gën a yey ba ca topp ba banam jeexe noonu yi la yonent bi jàngale woon kon ñenn waruñoo beru rek yor seen pexey bopp loolu jaaduwut ndax li nu boole moo ëpp li nu tàqale dara sax tàqalewunu masha Allah dara tàqalewun kon as-sawmu yawma tasumuun wal fitru yawma yuftiruun wal udhiya yawma tudahuun woorandoo gi ak woreendoo gi ak tëbaskeendoo gi dana tax sunu boroom xool ñu faale ñu déglu sunu ñaan nangu ko loolu am solo la loolu kon muy lu am solo loo xam ne te it wuute ak mbooloo mi it lislaam bëgg ko lislaam bëggul koy wuute ak mbooloo mi buñ jëmee fii nga jëm fa ca des te ñaare ñi koy defit ngir seen mbiri bopp lay doon yoo xam ne du nekk yu am solo ci lislaam waaye lislaam moom dafa bëgg ñépp di jógandoo di yëkkateendoo di tegandoo bu fekkee dem nañ ba tombeendoo ci njuumte te loolu du bari njuumte loola kenn du ci am benn daane yàlla ndax lañ leen sant def nañ ko lañ leen sant def nañ ko loolu mu wax ne waman na wa sawma ba fa wax ja yem waman na wa sawma ba fa wax ja yem bilastiqaani wa baana zaaka al yawm min ramdaani da caa jublu ne ida kaana fi samaai gaymun yamnau min ru'yati alhilaal sabihata laylati salaasin min sha'ban wa amma in kaanat samaau sahwan fi tilka allayla fa sabihatuha la yusamma yawmu shakki yawmu shakki kon mooy bis boobu nga xam ne mën naa bokk ci weer mën naa bokk ci weeru koor mën na caa bañ a bokk wal maana anna man nawa sawma yawmi shakki ala annahu ida kaana yawmun min ramadan i'tadda bihi ihtiyatan la yujzi'uhu sawmuhu salika walaw tabayyana ba'da al-fajri annahu min ramadan haqiqatan li adami al-jazmi fi niyyatihi loolu moom laa waxoon bis boobu bu fekkee wóorul la ci la bokkul da nga ne naa ko woor rek bu ci bokkee muy noonu bu ci bokkul nag ma barkeeloo ko loolu duñ ko nangu dañuy bëgg moo tax dañuy bëgg bis boobu nga bako fi bu fekkee nag baaxoo da ngaa baaxoon doon naafile wala nekk bis boo nisiroon wóor mu tombeek moom may nañ la nga jàpp na bis boobu kon ci loolu la bokk loolu mooy wasiima yawmu shakki li tatawwu'i wa nadri id saadafa wa tataabu'i laa li ihtiyaatin ihtiyaat moom du tax nga woor ihtiyaat mooy limtu maanaam comme que daal ñee ngi naan feeñ naag feeñu naa ko woor rek bu fekkente ne ci la bokk fele xam du sukkur man fekk wooroon naa ko bu fekkee bokk ci nag ma def ko muy naafila loolu sariya bëggut loolu daa bëgg rek nga xam nga nekk ci lu leer nañ naafilaal bu fekkee da ngay naafile bu fekkee da ngaa nisiroon woor ko bu fekkee da ngay coobareew mooy naafile waaye bu fekkente ne weer yu feeñut bis boobu sañoo koo woor ngir rek bu ci bokkee fekk yow wooroon nga ko ndax yéene jaamu yàlla dafa war a ànd ak certitude dafa war a ànd ak lu la wóor warul nekk looy nattal wala nga di ko làmbatu kon jafe-jafe bi ne ci weer daal la ma jàpp ne moo koy saafara mooy jàppalante ñépp ñoo ci war a dugal seen loxo te ña cee dugal seen loxo nañ nekk ñu xam domaine boobu
nañ nekk ñu xam te it nañ nekk ñoo xam dañuy summi mbubb yu bari solonoo menn mbubb yu bari mooy considération yu bari nañ ko teg fee ndax léegi commission bi looloo koy yàq bokk fee bëgg a notal xiimay fa nga bokk keneen it fa mu bokk du nangu ñu di ko néewal doole loolu daal di jur nag ak xiiroo goo xam ne kenn du nangu sa morom waaye bu fekkoon mbubb yépp dañ ko sum solonoo menn mbubb képp muy mbubbum teeru weeru koor wi xam fu mu tàmbalee bañ woorandoo xam fu muy yem bañ woreendoo loolu mooy mbub mi ñëpp war a sol kon gis ko dana yomb buñ ko gisee buñ ko gisut it danañ am pexe ndax dañuy daal dellu ci la yonte boo xoon problème yi waa jamono yi indi yépp gën a jafeel mbir la rek te am gisuma ci benn solution bu mel ni bi yonte bi waxoon boo amee juróom-ñeent xoolal boo gisee weer wi nga nekkoon jeena weer wi bi ngay jublu moo dugg wi jeex na weneen dugg na bu fekkee gisoo mottulil wi nga nekkoon suba ci la bokk jeex na boo demee ba yëg ne kat weer weekat fa nga ko bàyyee woon nekku fa nga jàpp ne kon def nga lañ la waxoon waaye njuumte lañ te njuumte lii yow yóbbewoo ko sa bopp bu fekkee loo war a fay la nga fay bu fekkee du loo war a fay bu fekkee du weer woo xam ne ak jaamu yàlla nga daal di jàpp ne kon bis bii ca weer la bokkoon nga daal di corriger sab calcul mu daal di jeex nga corriger sab calcul loolu lu am solo la loo xam ne lu yomb la te ñun duñu noppi mukk di ci am ay jafe-jafe ak coow yoo xam ne jëru rawatina rajo yi ndax ñoom événement lañ bëgg waaw bu dara xewee ñu daal di rajo bu nekk daal di ubbi sa antenne woote lu ngeen ci xam loolu ndax jaadu na jullit Sénégal nag ku ne di yàbbi la nga logoon yooyu yu mën a ñàkk la yooyu mën naa ñàkk yooyu du def lu dolli joote rek def lu dolli joote bu ko defee te kenn amu man jàpp mu ne kenn am na ci intérêt yaay tax nag weer wi ki war a woor ci lay ñëw boo demee ba ci woyi nee na aw jipp kañ la weer wi di war waaw sëñ Alaaji waaw allo aleykum salaam wa rahmatullah ku baax a baax waaw kay sëñ bi Jóob waay jàmm rek sëñ Bay Jóob sant yàlla tubaarkalla sëñ bi waxtaan am na solo lool waaw di xaw nañ laa gëj a dégg waaw xam na noo gëj a déggante kay mbaa jàmm rek la woon waaw jàmm rek indi laa tubaarkalla waaw kay Jóob jërëjëf dina woote waaye wutewul de waa dëgg la yow koy xam naa doo wuute waaw waxtaan ma am na solo lool xam naa ne sama mbokk njëriñ ni fi nga xam naa kenn genn wàll ñëwatul ci ñoom bari na de bari na lo dëgg bari na de waaw waaye waxtaan bi moom sëñ bi am na solo lool da nga leen a yab waaye du ñoom dong de am na ñu leen gën a ragal koor fopp tubaarkàlla waa kay Jóob tubaarkàlla jërëjëf Jóob nuyul ma ñëpp sëñ Bay Jóob marché Daaru Xuddus maa ngi ñëw sëñ Alaaji 88 628 13 37 maa ngi ñëw ci ñetti woy yi ci topp borom nas bi nee na aw jibhu bi shahri wa bi ihtilaami wa saxa bil aqli wa bil islaami wa niyatin saabiqatin lil fajri fi kulli sawmin wakafat fi shahri ka kulli sawmin waajibi tataabuci kal qatli wa zihaari la tatawuci loolu mooy ki woor war nag buñ demee ba ñu xam ne weeru koor tàmbali na kim war kañ lay war mooy bu weer wi jotee waaw sëñ Alaaji allo sëñ waaw bismillah kooku dafa dem 88 628 13 37 88 628 13 37 bala moo war kon weer wi jot waaye ki gént it ki doon mag kooku dana ko war waaye na fekk it mu doon mag waaye na ànd akum xelam waaye na nekk ci diine na nekk ci diine ji kon na nekk ci diine ji na ànd akum xelam na masoor waaye na yéene it lu jiitu fajar na yéene woor lu jiitu fajar waaye bu dee weeru koor benn yéene bi dana mën a yóbbaale ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñépp wala bu dee fanweer benn yéene bi képp dana mën a yóbbaale weer bi yépp waaye nag boo ko daggee ngir ngànt nag boo ñëwaatee da ngay yéenewaat
kon benn yéene bi daal bu weer yu toftaloo dana ko mën a mottali loolu mooy ka kulli sawmin waajibi tataabu'i bépp koor goo xam ne dañ koy toftale donte ñaari weer benn yéene bi su fekkee da nga koo continuer dana ko mën a yeggale moo tax mu ne kal xatli wa zihaari la tatawwu'i ka nga xam ne dañ ko l'islam da koo teg mu woor ñaari weer ngir lu mu def ñaari weer yooyu bu fekkee tàmbali na ko te dëggu ko benn yéene bi dana ko mën a mottali waaye nag bu fekkee kuy naafila la rek moom bis bu set day yéenewaat moo tax mu ne kal xatli ka kulli sawmin waajibi tatawwu'i kal qatli wa zihaari la tatawwu'i foofu moom day daal di leer boo demee ci isra bi ne wal xaasilu anna shuruuta salaasatu aqsaamin shuruutu wujubin faqat wa hiya thubuutu shahri wal buluugh wal qudra ala sawmi fala yajibu ala عاجز عنه حقيقة أو حكما كالمرضع إذا خافت على ولدها هلاكا أو شديد أذى وكالمكره على ترك الصوم فلا يجب على مسافر سفرا تقصر فيه صلاة إذا كان مباحا لولو wax la ju am solo neena charte yi ñett la charte yu tax mu war ket charte yi tax mu war mooy na weer wi jot na doon mag na mën a woor kon ku mënut mën a digga nag na nekk lu tax mënoo waaye na nekk mën a diggu wér gu sariya nangu lu mel ni ngay nàmpal ragal sa doom wóor la ne boo nàmpalee doo am soow te xale bi amul leneen lu mën a lekk boobaa may nañ la nga leb ko wala nga yor beneen feebar wala beneen ngànt boo xam ne daal tegoo ko sa bopp wala sax ngay tukki boo xam ne yombuta boolee koor boobaa danañ la may nga biir weeru koor nga bañ cee war ba noppi te bu weesoo nga fay te dara du la ca war ndax am nga ngànt loo xam ne yàlla moo la ko teg loolu mooy charte yi tax mu war ak charte wa suruutu wujubin wa suruutu siha ak charte yoo xam ne day tax mu war ba noppi tax mu wér lu mel ni nga ànd ak sam xel yee mën naa ñëw bu noppi bu fekkee àndoog sam xel mu daal lay wàcc kon xel mi ci la bokk jaamu yàlla xel moo koy jiitu waaye bu fekkee jigéen la it na mucc ci dereti wasin wala dereti reegal dereti wasin wala dereti baax fala yajibu sawmu ala haidin wala nufasa wala yasihu minhuma kal majnun ki nga xam ne dafa dese àndutokum xelam bu dee woor it nañ ko bàyyi rek waaye kooram du sàkku wuñu ko ci moom ku àndutok xelam ku feebaru xel jaamu yàlla yi waru ko naka noonu jigéen ànd naag xelam doon na mag wér na waaye bu fekkee nekk na gis na dereti baax wala dereti wasin feek deret di génn moom itam koor du ko war dañ koy may mu bàyyi ba loolu weesu kon loolu mooy charte yi tax mu wér ak charte yi tax mu war ak wasurutu si faqat am na yeneen charte yoo xam ne day tax mu wér rek wa huwa al islam fal kaafiru la yasixu minhu illa baada islaamihi kon yooyu yëpp mën naa daje ci kenn ba noppi bu fekkee nekkul ci diine ji duñ ko teg diine ji kon jaamu yàlla yi muy santaane ñi ne ci diine ji la ko wax boo boolee ñett yooyu yëpp surut wujubin wa surutu siha wa surutu siha faqat boo ko boolee juróom-ñaar la moo tax mu ne fa jumlatu suruti sabaatun wa amma niyya fa min arkaani sawmi la min surutihi mu ngoog boo demee ci kon noonu la gisug weer bi di saxe wax naa ko noonu ki war a woor noonu la war a woore ngant yooyu charte yi moo nekk noonu ci ak tënk gu metti ci biir koor nag comportement bi nit war a yorit Cheikh Ahmadou Bamba indi na ko ci téeréem bu ñu wax Masaalikul Jinaan moom tënk na ci melokaan yoo xam ne kii woor bu ko bàyyee xel bu wooru koor wu jeexee dana xam ne kii kat génne na ci jaamu yàlla gu am jeexit ci moom 88 628 13 37 boo demee ci Masaalik Sëñ Tuubaa ngi fay wax naan summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqat la taxtarir Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na koor du bàyyi rek lekk ak naan nee na bàyyi lekk ak naan képp du koor de kon ndekete koor am na yeneen yu ñu war a ba
ma ngay ñëw nee na fa rubba saa'imin maa al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa nee na bari na ñuy woor ànd ak nit ñi te duñ am seen koor gi lu dul ab xiif Sëñ Tuubaa wax nee na bari na ñuy woorandoog nit ñi te duñu am seen koor gi lu dul ab xiif ndax woor du lekk naan am na yeneen yu ñu war a ba ma ngay ñëw nee na fa sawmu ma ngi lay wax nag koor mooy lan fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi nee na koor mooy nga wooraale sa cër yëpp boo wooree lekk na mu noppi nga fexe ba sa cër yëpp wooraale woor ci jëpp jëf juy waral njuumte ma ngay ñëw cër yi mu wax noo koy woorloo mi ngi la koy wax amsik an an-nazari lil harami wal mashi wa sam'i ma'a al kalami wa kullu fikratin radiatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima radiyallahu anhu Sëñ Tuubaa nee na da ngay téye sa gët yi ci xool lu xaraam téye sa tànk yi ci dox tànki xaraam téyel sa nopp yi ci dégg lu xaraam téyel sa làmmiñ ci wax lu xaraam téyel sa xalaat yi sax ci xalaat lu xaraam ak sa mbooleem cër yi ni nga bàyyee lekk ak naan fexeel ba cër yi bàyyee ni jëf ju ñaaw wala jëf ju bon kon ndekete koor kon du biir rek moo war a woor ci lu ñuy lekk wala ñu di ko naan bët am na yum war a woor kon ndekete Sëñ Alaaji ndekete bët am na yum war a woor làmmiñ am na yum war a woor tànk am na yum war a woor ay nopp am na yum war a woor sa yoxo yi am na yum war a woor ak tànk yi ak biir baag pëy ma mboolem juróom-ñaari cër yi nga xam ne ñooy fàggu jëf cër bu ci ne ndekete am na wàllam ci koor gi Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy koor waaye koor du lekk yemul rek ci bàyyi lekk ak bàyyi naan loolu lu yomb la ki nga xam ne mi ngi woore noonu yi te moo di woorloo juróom-ñaari cëram yi fàggu jëf ba tey Sëñ Tuubaa ngi koy dolli ak laabiire ndax woor ba noppi boo dogoo loo man ci lekk nga di ko def nee na loolu day wàññi bi yool da ngaa war a fexe ba yaraale sa yaram wii moo tax mu ne wala tukassiru suxuura wal futuur mumtali al batni nee na bul baril ci koor gi say xëdd ak say ndogu am ñu ca boole ay reer nee na bu ko baril googu lu mu lay jural dalay xañ ab yool fa tuxramal ujur wala tukassiru suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuxramal ujur ma ngay wéy nee na wa kullu man amla batnahu taam wa akthara shurba alayhi wal manaam fa innahu maal bahimati stawa nee na kuy woor xanaam yaa ngi wooral sa cër yépp comme niñ bëgg ko woore noonu waaye nag boo dogee am nga xéewal da nga koy topp rekk nag mel ni aw nag wala gëléem guy lekk nee na yow day dara wutale wala ak bàyyi ma yi fa innahu maal bahimati stawa yow yaag bàyyi ma yéen a yem lu tax mu ne la ndax da ngaa toll ci weer wu am ay jagle yàlla may la wér goo mën a woore may la occasion pour nga fàggu ci tuyaaba ju bari jooy soxla bu ëllëgee ba noppi nag nga neenal tuyaaba yooyu yëpp boo dogoo daal da ngay toog ci sa barab bu féex dend ak say xéwal di lekk rek doo profité jaamu yàlla doo yokk say doge alxuraan doo yokk say lawraat say ñaan yooyu yëpp boo dogee daal lekk rek ak naan nga yittewoo nee na yow yaag bàyyi may yéen a yem ndax da nga am occasion bu rëy da nga am xéwal gu mag ba noppi xamoo ko sàgg na ko ba mu dem fa innahu maa al bahimati sawa isfaatahu xayrun kathirun xéwal gu bari tuyaaba ju bari da nga ko waroon a màng ci weer wi te defoo ko fatawa mu tekke nag fatawa ba mu alako alkana nag lu koy jural nit loolu du lu am solo mu tekke ne wa baaduhum yaakulu akla al baqari waqta futurihi wa waqta sahari Sëñ Tuubaa nee na am na ñoo xam ne bu ñu dogoo bu weeru koor jotee bu ñu dogee dañuy
wala ñuy xëdd nee na dañuy lekkook nag aklal baqari dañuy lekkook nag hatta yakuna batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashghula an dhikri rabbihi wa yadda'i siyam nee na dog ba noppi topp ci xéewal yi di lekk rek ba sa biir ne dadd mënatoo def genn jaamu yàlla nga sàggane nag jaamu yàlla yi ba neenal waxtu yi ci ay tudd yàlla ci ay naafila ci ay jàng alxuraan ci ay waaraate fexe nga ba xiif beeg mar wi dong nga ci amoo ci leneen ci weeru koor wi ba noppi fu ñu waxe nga naan yaa ngi woor te amoo ca sa koor ga lu gën a néew doo ko ci am kon ndekete mbokk yi koor kon niñ ko déggee war nañoo soppi déggin wi du xiif rekk ak naan du xiif rekk ak mar am na ay taxawaay yu nit ki war a taxaw digganteem ak boppam am na ay doxalin yu nit ki war a jéem a tàmm ci weer wi waaye am na yu mu tàmmoon war koo jéem a bàyyi ci weer wi Sëñ Tuubaa dafa tudde jàpp ne woor xiif rekk la ak mar da koo tudde woru nee na loolu ko waroo koy def moo tax mu tekkee ba mu waxee ba noppi ne aadana allahu min alxururi waxam ci mbirum koor ci Masaalikul Jinaan loolu la ko tëje aadana allahu min alxururi wa kulli ma yadurru fi duhuri yàlla noonu yàlla musal ci waru ak lépp luy bijj lor diirub jamono kon waru mooy jàpp ne woor mooy xiif rekk ak mar boo dogee daal di booy lu la neex def fu la neex dem nu la neex mel boo xëyaatee wooraat kon ñu bari kon ñu mel ni man danoo waru te waru baaxut waru ku ne war naa dawal boppam lool yi koor ki koy def du lekk naan képp da ngaa war a wooraale sa cër yëpp doomu aadama yàlla da koo def ay cër yu fàggu jëf ku dugg ci benn ci ñaari kër yi ëllëg kër goo mën a dugg loo def ci benn ci cër yooyu moo la fa dugal juróom-ñaari cër yooyu nag dañ leen a war di sàmm di leen yar di leen tàggat ci biiru weeru koor loolu mooy woor dëgg woor mooy loolu woor kon du lekk rekk ak naan du xiif rekk ak mar boo dogee lekk ak naan ci diir bi ngay woor sa da ngaa war fexe ba tamal sa bopp lekk lu yem di wàññi loo am xéewal loo ko jekku ngay wàññi say lekk kon ndekete ki woor bu wooree ba wari poids war naa wàññeeku poids war naa wàññeeku bu fekkee dafa nekkoon 80 kilos war naa wàññeeku nangami kilo waaye bu fekkee woor nga ba noppi ami xéewal boo dogee la sa yaram di soxla ci vitamine nga jël ko ni ko docteur yi santaane loolu docteur yi ñoo koy wax ndax ñoom loolu mooy seen wàll dañuy bëgg yaram bi toujours di am ak tollu ak équilibre waaye bu dee ci diine dañuy bëgg kii woor nee nañ na génn waale asakay yaramam boo woree na nga wàññiku na nga yëg ak woyof ci sa yaram na sa poids wàññiku boo pese woo loolu lu am solo la lu am solo la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu am na aada jum baaxoo woon ci weeru koor wi diiru muy nekk njaareem nga xam ne njaareem rekk la nekk ci biiru njabootam ay at fukk ak juróom jëm juróom benn ci ay at nga xam ne fa mu nekk këram la bu guddi jotee ñi fi dëkkul ñibbi ñu tëj ko njaareem rekk ñaare ne maanaam la ma ko fa am amu ko feneen fukk at ak juróom jëm juróom benn waaye at yooyu yëpp at mu jot buñ séentoo weeru koor ba gis ko walla weer woowa mat fanweer barax la woowa bañ war a suba dana defal boppam aw waaraate gannaaw buñ jullee gee ci jàkka ji ci kër gi te waaraate ba daanaka at mu jot la muy wax la mu waxoon daaw lay waxaat at mu jot daana fàttali ne weeru buur bi ñëwati ne ku mën a boole liggéeyu kër gi ak woor fa lillahi alhamdu sukru noonu la ko daan waxe weeru buur bi ñëwati na ku mën a boole liggéeyu kër gi ak woor fa lillahi alhamdu sukru waaye da ca daan teg ne ku ko mënta boole
maanaam ku mënta boole liggéey bi ñu la sant ci kër gi ak koor gi deflootuma la dara ba weeru koor gi jeex deflootuma la dara ba weeru koor gi jeex